Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain amma ba'du fa ya ayyuhal mu'minun أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وعبادته وإخلاص العبادة له ولتعلموا أن للحيوان حق الرحمة كالإنسان تماما قال تعالى وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم وسميت السور القرآنية بأسماء الحيوان كالبقرة والأنعام والنمل والنحل والعنكبوت ولم تكن تلك التسميات عبثا وحتى الطريق السوي حق من حقوق الحيوان قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه لو أن بغلة عثرت بالشط العراقي لقسيت أن يسألني الله عنها لما لم تصلح لها الطريق يا عمر بل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم ساعة القتال كان يستوصي أصحابه بالناس والحيوان والنبات خيرا يقول اوصوا بسم الله ولا تقتلوا شيخا هرما ولا عابدا في صومعته ولا صبيا ولا امرأة ولا تهزموا جدارا ولا تغتروا بئرا ولا تخربوا عامرا ولا تقطعوا شجرة يستظل بها ابن السبيل ولا تذبحوا بهيمة لغير مأكلة بهذه القيم والأخلاق الرحيمة التي سادت عالم الإنسان والحيوان على حد سواء فتح المسلمون قلوب العباد قبل حدودهم فدانت لهم الدنيا طواعية غفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين لله الحمد والشكر والمنة وصلاته وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين قال ابن مسعود رضي الله عنهما كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فرأينا حمرة ويعني بالحمرة طيرا يشبه العصفور معها فرخان لها فأخذناهما فجاءت الحمرة تعرس أي ترفرف بجناحيها فلما جاء رسول الله عليه الصلاة والسلام قال من فجع هذه بولدها ردوا ولدها إليها mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla tabaaraka wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi del si nag di nafaraat itam àq ji nga xamante ni yoreel nañ ko rab yi ndaxte kat rab yi ak gàncax gi ku ci nekk am na àq yoo xamante ni ko doomu aadama amee la ko amee ndaxte kat muy picc wala lépp luy daagu ci suuf wala luy am ay laaf di naaw sunu borom nee na aw xeet la wu yàlla sàkk ni mu sàkkee doomu aadama wa ma min dabbatin fil ardi wala tairin yatiru bi janaahayhi illa umamun amsalukum kon picc yi aw xeet la rab yi aw xeet la gàncax yi itam aw xeet la waaye nag bu ñu gisee alquraanul karim yegg ci tuddee yenn saar yi ci turi ay rab loola am defuñ ko rek ngir noonu waaye ñàkkut li borom bi tabaaraka wa taala bëgg a xamle foofu bëgg a xamle ne rab yi bindu leen ngir ak neen ni nga xamante ni bindu doomu aadama itam ngir ak neen buñ demee ci alquran dañ fa fekk saar wu mu tudde nag te mooy suratul baqara ak bu mu tuddee jur gi muy al anam ak bu mu tuddee xorondoom muy an naml ak bu mu tuddee yamb muy an naxli ak bu mu tuddee ba ci jargoñ muy al ankabut yooyu nag kon ku ko dégg dana xam ne am na fa sunu borom bëgg ñu xool fa rab te jox ko àqam
rawatina yërëm ko ba ci sax ñu tàppal yoon wi fexe ba yoon wi maase ba nga xamante ni wenn rab du ca dox bay fakkastalu loola sax islaam da koo bàyyi xel ndax ka amoon yëg-yëg bu réy ba muy Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bi mu nekkee kilifa jullit yépp doon na wax ne man mii de yegg naa ci yëg-yëg foo xamante nii bu amoon wenn berkelle lu mel ne mbaam moo xam ne da doon dox ba fakkastalu ca tefesu Irak ga réewum Irak te booba ma nga Yasrib di Madinatu Munawwara ak lañ sore lépp mu ne bu yëgoon ne wenn berkelle mbaam wala fas wala doomi mbaam ak fas da dox na ci kaw yoon ba fakkastalu daanu nee na man Omar mii de danaa ragal ëllëg yawmal qiyaama suñ borom taxawal ma ne lu tax toppatoo barkelle woo ba muy daanu ba muy fakkastalu lu tax defaloo ko aw yoon woo xam ne ca lay jaar yoon woo xamante nii wu nooy la wu mën a jaar ana lu waral nga sàggan yow Omar bara boobee di daanu yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam lu waxtu masa tar doonte ni sax dañuy jàmmaarloo jullit yi dañuy jàmmaarloo ak yéefare ci xeex daf daa dénk jullit yi soldaari jullit yi dénkaane bii daana leen dénk aw yiwu jëme ci nit ñi ngir ñu rafetal seen jëflante doonte ne sax dañuy xeex yi daana leen dénk aw yiw ci rab yi ak gàncax gi ndax daf leen daan wax naan yéen a ngi nii dem yàlla na leen yàlla sóob ci yoonu jàmm waaye nag lu xeex bi métti bu leen fekk màggat goo xamante nii dafa beru amatul doole ngeen koy reyaale bu leen def loolu bu leen fekk koo xam ne dafa beru nekk fenn ne day jaamu la muy jaamu bokkut ca xeex ba bu leen ko rey bu leen rey xale bu leen rey jigéen bu leen màbbab miir bu leen màbbab teen luy dund bu leen ko yàq bu leen dagg garab goo xamante sax nit ñi dañ cay kerlu bu leen ko fekk di ko dagg bu leen rey benn baahima ngir lu dul ne da ngeen koo aajowoo jikko yooyu nga xamante nag jikko yu kawe la te yërmaande gën caa féete kaw ci la jullit yi jaar ba ubbi xol yi jaami yàlla yi bañ nangul lislaam njëkk ñuy ubbi seen suuf ya kon suñ bëggee delloo si fa jullit ya nekkoon nañ nafaraat jikko jooju ñu xam ne nag Abdullah ibn Mas'ud tam nett dina lu doy wax ndax nee na dafa àndoon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci tukki ñu gis mennam picc moo xamante ni dafa am ñaari cuuj ju ndaw picc ma nag bàyyi leen ca tàgg ma dem nee na moom Abdullah ibn Mas'ud mooy nettali nee na bañ dikkee fekk picc ma dem bàyyi fa ñaari cuujam ya nee na ñu doxe ko ginnaaw jël ñaari cuujam yooyee yóbbu ko waaye ba picc ma dikkee xool gisut ca tàgg ma ñaari cuujam yooyee dafa naaw di gëstu ba yegg si ci ñoom fekk ne ñoo téye ñaari cuujam waaye ma nga leen tiim rek di yëngal ay laafam ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam fekk ko fa daan ne ana lu dal ana lu xew ba picc mii tiim leen ba mu gisee ne ñoom dañoo jël cuujam ja mu ne ana kan moo tiital yaay ji ci njabootam ji te jublu ci picc moom daan ne delloo leen fa ay doomam delloo leen fa ay cuujam kooka kon yëgoon na responsabilité bu mag ba mu am ca rab woowee donte ne am picc la ak ndaw gam ndaw yëgoon na itam na aw xeet la bokk moom picc moomee nit ci doomu aadama bokkee moo tax mu yërëme ko noonu waaye ñu xam ne nag yërëm rab dana tax a dugg aljanna de waaye sàggane rab ak di ko mbugal dana tax a dugg sawar ndax am na koo xamante nii kat la ko tàbbal àjjana weesuwul di tukki bay mar gis am ndox ab teen mu fexe ba naan ca ba mu wëlbati koo yem ci xaj boo xamante nii sonn na lool ngir mar mu dimbule ko ba mu naan jëfam joojee la muy tuuti ci ni ko nit ñi gisee ca la ko sunu borom sante ba jéggal ko tàbbal ko aljanna waaye itam nag añaan ak soxor ci rab dana waral tàbbi sawara ndax am na jigéen joo xamante nii te jigéen ak góor ñoo yem fii nag dafa fekkoon mel na muus mu yeew ko jox ko mu lekk jox ko mu naan di seetaan muus ma te tinkiwu ko mu dem ba muus ma faatu sunu borom jéppi ko ci loolee ba tàbbal ko sawara waaye nag kon ñu xam ne kon jox cër rab àq jam yaroo rawatina yërmaande dana tax a tàbbi aljanna waaye soxor ci moom itam dana tax a tàbbi sawara waaye naka noonu itam sëf aw rab lum àttanut te bari na ci jamono ji ba noppi topp di dóor rek loolu lislaam bëgg ko rawatina itam nga koy xiifal ba mu laq ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mas naa fekk benn bàyyi ma
boo xamante ni ma nga xiif a xiif ba mel ne biir ba daa tafu ca ginnaawam nga mu mer lool moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana tey ngeen a ragal yàlla ci bàyyi ma yi tey ngeen leen toppatoo bañ baax benn ngeen man leen a war ca seen baax googee wala bu ngeen ko bëggee jëfandikoo itam ngeen fekk mu baax kon yàlla nañu yàlla boole ca ñay sàmm aqi rab yooyu ak aqi doomi aadama yi rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna tawil lana 'umran sahhih lana badanan wa hab lana rusda wat tawfiqa ya allah subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin amin ya rabbal alamin